asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaare bu baax tey moom xam naa nuyoo bu du yàgg mbokk yi xoolaat leen seen diggante yàlla ci ñu koy def lii ñaaw na ba fa ñaaw yem naka nga mën a fekkee sa moromum jullit tëdd ci biir suuf suñ borom moom ko yow mi nga xam ne yaa ngi jël gàllaaj di ko suul ci kawam liggéeyaloo suñ borom lu mu la fi bàyyee moom mi ngay suul gàllaaj ci kawam liggéeyalul yàlla lu ko suñ borom yóbbee taxawatoo ci kanam ñaanal ko yàlla suñ borom jéggal ko xaare ko àjjana woyefal suuf si kawam dafa too lu dul yàq nit tax na nga gas ba mu xóot ci wàqi bàmmeelam suul ci ay gàllaaj ngir yàq sa moromu nit àdduna du yàqante kase àdduna du ay gàllaaj kase àdduna du sëriñ kase lu ko fi jar yàqante bu ñaaw bi ñu nekkee àdduna bi jeex na ba pare dañ koy wax rek mu yem ci suñu làmmiñ na nga ko jëfee àdduna bi dafa jeex dara jaru fi dara yàggul boo xoolee dem gu gaaw gii nit ñi di dem nga xam ne àdduna jeex na lu fi jar jëfin ju ñaaw ji mbokk yi xool leen seen diggante